5M TV Sénégal. mbokk internet yi safo di siifuru 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye xunum xàq ñoom ñaar seen tëdd ci koso ba ma ngay bëgg a yàgg ginnaaw ban tëddee ñaari weer ci koso ba ak lu topp ñoom ñaar nag ñu yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci imam Ndaw di wax ne Fatou gii daal loxo état mi ngi ci biir taxoon ñu téye leen moom ak Cheikh Omar Diagne ni ki tey jii nag ci suba mercredi 23 novembre 2022 la leen doyen di siis woolu foofee ca tribunal bu Ndakaaru ngir déglu leen ci fond de dossier bi ngir rek mën a xam lu ñu leen di toppee moom mi di Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye xelum xàq ñu wax ci leneen ñel ki nga xam ne moo di Pawlish Mbaye ginnaaw bi nga xamee ne yëkkati ne ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo di sëriñ si nga xam ne ñoo ñaan nekk Sénégal mën a am na si ñoo xam ne daal dañuy fen am na si ñoo xam ne ay cagalañ lépp lu ñuy wax ay fen la dañuy dóor waaye lépp lu ñuy wax rek nekkul dëgg mënuñu dara di wax ne am na si ñoo xam ne xam ne leen bu baax a baax dañuy fen rek waaye xamuñu dara ci li ñuy wax moom moo ko xam ne ginnaaw bi nga xamee ne waa seen bés def nañ ko interview moom mi di Pawlish Mbaye mu yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci ñi nga xam ne ñoo di sëriñ si nga xam ne ñoo nekk Sénégal voilà kon mbokk yi jox leen di daje beneen inshallah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal 5M TV Sénégal.